inna allaha wa malaikatahu yusalluna ala annabi ya ayyuha alladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. bismillah. asalaamaaleykum wa rahmatullah. allahumma salli ala sayidina wa mawlana muhammadin al abarri billah wa sallim alayhi wa ala alihi wa sahbihi bilatana. mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, bu ngeen gisee jotaay bii mooy jotaay bi nga xamante ni mooy jotaay bu woote ci bis bi nga xamante ni moom lañ dëkkmal muy le 30 décembre 2023 muy bisub salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam te waa Képpangook salaatu ala nabi di ko amal ci njiital Serigne Bassirou Touré. ñoo leen di woo ci bis ba nga xamante ni julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam képp moom moo ko tax a jóg. ñi ngi leen di woo ci bis ba nga xamante ni mbooloo mi dinañ daje feddili seen mbëggeel feddili seen cofeel ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci le 30 décembre 2023 fii ci Sam Bokhatul Moubarak ci kër sëñ Bassirou Touré. kon xam naa dañuy jox kàddu gi sëñ Mouhamad Thiaré mi nga xamante ni moom moo leen na liiral programme bi. bu noppee danañ jox Serigne Saliou Lo mu woote ci turu commission yi. bu noppee jox soxna Maguette Ndiaye mu woote ci turu soxna yi. bu noppee Serigne Bassirou Touré daal di jël kàddu gi woo jullit ñëpp ci bis boobu. kon ñi ngi jox kàddu gi sëñ Mouhamad Thiaré mu wax leen bis ba nan la tëddee. asalaamaaleykum wa rahmatullah. programme bi nag nii lay demee incha allah bu 9h jotee dinañu dalal gan ñi ak ndékki bu 10h jotee jàpp 11h ci la ñuy tàmbale njàngum alquran bi bu 11h jotee jàpp midi njàngum rajas xasida di ko ànd ak Serigne Abdoul Ahad Touré ak Serigne Ibrahima Gueye. bu midi jotee jàpp 13h30 Serigne Bousso Seck dina waxtaan ci aaya boobu suñu borom tabaraka wa taala di diglewee ñuy julli ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam. bu 13h jotee jàpp 14h15 ñu julli daal di xiwlu bu ñu xiwloo ba noppi nag incha allahu taala Serigne Ibrahima Lo dina amal njàngum xasida rajas moom tamit. bu ñu demee ba 15h Serigne Moustapha Badiane dina amal waxtaan bu am solo moom tam ci njëriñul julli ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam ci dundug nit ki tey ak ëllëg. su ko defee nag bu ñu demee ba 17h bu ñu julee ba noppi Serigne Bassirou Touré dana jël kàddu gi incha allahu taala ñaanal mbooloo mi. loolu lépp nag day ànd ak julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam naka noonu itam mbokk yi nga xam ne durus xasida lañ mën ñoom tamit ñu nekk ci durus yi kenn ku nekk bépp xeeti jaamu yàlla boo mën rek ci ngay nekk boo xëysee ba ni nga xamee ne noone la ñuy ubbee jotaay bi incha allah. salaamaaleykum wa rahmatullah. ñoo ngi nuyu ñëpp ci seen tur ak seen sant. ginnaaw loolu di jëmee soññee bi nag ci ñi nga xam ne ñoo yor commission yi nga xam ne ñoo seq liggéey bi ci bis bi muy képp ko xam ne da ngay woote dara da ngay fexe ba jiitu fa ña nga fay woote ndax ku ne xam ne bis bi dafa laaj ab liggéey lu jëm ci commission organisateur war nañoo fexe ba lu jiitu ñu naan suba la bis bi ñoom war nañoo seen i wàccaay war naa mat ba ñu dikk dajee si fi ba commencé seenub liggéey lu jëm ci culture ak yeneen banqaas yi nga xam ne ñoo seq programme bi ñoom ñëpp daal ñu ngi leen soññi ci ñu teel a ñëw muy góor muy jigéen muy mag ak ndaw ndax kenn mun cee ñàkk ci bis bi te bis bi moom loolu la aajowoo ñoo xam ne bis bi ñuy woote nag bis bu jara fonk la te bis bu jara ñëw la ndax képp ku la woo ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo fayam ndax lépp lu waayam te ëllëg yonent bi moo ko may te bu ñu xoolee ci gaa yi baax yi fi jiitu muy ko mel ne Sëñ Tuubaa ak mboolem ñi nga xamante ne ñoom la fi nekkal li ñu am lépp ñu ngi ko amee ci julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam kon ku la woo ci bis bi julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam yaa ko deseel njukkal waaye moom deseelutu la kon nag yéen ñi seq bis bi nga la waay na kenn ku nekk na teel a ñëw la cee wàllam moo defee ko naam ko waree commission bu ci nekk kañ ca boole mu am ci pas-pas ak yéene ba bis bi sottee na mu waree ñoo ngi ñaan ci kattanu Sëñ Tuubaa bis bi àgg ni ñu ko bëggee te daje ngërëmal suñu borom subhanahu wa taala ñoo ngi tu baax tey jéggul bismillahi rahmaani rahim asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñu ngi leen di nuyu di soññi sama mbokki jigéen ñi di leen xamal ne bis bi ni séntu muy la 30 décembre ñu koy amalee fii ci Sam ndax fu nu wootee rek ñoom war nañ fa wisi ñu ngi leen di soññi waat ci waañ bi ndax ñoom ñoo fi war a teew la 30 ndax sëñ Biram ñi ngi jàllale léegi ñu ne dinañ fi amal ay ndekki amal fi ay añ amal fi wàllu berne ñu leen di soññi daal ci waañ wi ñu teew. alhamdulillah wasalaatu wasalaamu ala rasulillah
wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi man wala. maa ngi tàmbale samay kàddu ci turu sunu borom di wax bismillah di sant yàlla di julli di sëlmal ci ab yonantam ak i ñoñam ak i saxaabaam ak liggéeyaakonam ba ak képp ku méngoo ak moom. ginnaaw loolu ñoo ngi nuyu mbokk yëpp nuyób islaam te mooy asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. di woo ñëpp rek mbokki jullit yëpp ñu leen di woo ci bis bu tedd bi ñu dëgmal muy bisub julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu di ko amal ci le 30 décembre fii ci Saam al buqatul mubarak. julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nag doon mbir moo xam ni yàlla moo ko digle ba noppi wax ne maa ngi koy def wax ne samay malaaka yi ñu ngi koy def. loolu mooy inna allaha wa malaikatahu yusalluuna ala nabi ya ayyuha alladina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. saa yooyu julli ci yonent bi yaa ngi koy defandoo ak yàlla di ko defandoo ak malaaka yi. yeneen jaamu yàlla yi li ñuy baax baax yàlla dañu ko digal waaye waxul ne mi ngi koy def. bii nag moom dañoo xibaar dañoo informé ne maa ngi julli ci sama yonent man nag ak samay malaaka soog ne nag na ngeen julli. gis nga baatub yu salluuna la ko def muy fi'lul mudaari ad dallatu ala dawaami wal istimraar nga xam ne waxtu wu ne jamono ju ne saa su ne maa ngi julli man ak samay malaaka ci yonent bi. kon julli ci yonent bi bisam lañu woote te moom boroom xam-xam yi wax nañ ne farata la ci dunduk nit ki ni nga xamee ne tudd baatu seere yi farata la benn yoon ci dunduk nit ki am na ñu wax ne julli ci yonent bi farata la ci dunduk nit ki doonte benn yoon la. am na ñu wax ne fu ñu tuddee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam farata la ci yow nga julli ci moom ndax yonent bi nee na ki gën a nay mooy ki dégg sama tur te julliwul ci man. am nay jamono ñuy wax ne ki gënoon nay ci àddina bi mooy Arfagon kon mën nañoo wax ne ki gën a nay Arfagon mooy ki dégg turu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba noppi te julliwoo ci moom. kon bis boobu la ñu woote muy bisub julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di jataayu julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nga xam ne moom lañ bëgg a xëyee ba ngoon ñi mën a yor seen kurus di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñi mën a jàng xasiiday salaatu ala nabi ñoom itam ñu yor seen jukk di jàng. kon noonu lañu ko fas yéenee ànde julli ci yonent bi nag sallallahu alayhi wa sallam yonent bi nee na jataay bu ay nit toog ba jóge fa te jataay boobee julliwuñ ci yonent bi seen jataay boobee pertaanga lay nekk ëllëg doonte dugg nañ ajana. kon ñu déggee ci ne kon jataay bu nit toog di fa julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jataay boobee noflaay kii am lay doon tonoom lay doon bénéfice am lay doon. yonent bi dellu waxaat ne jataay bu nit toog ba jóge fa te julliwuñ ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jataay boobee xetuk jataay ga mooy gën a xeeñ xetuk médd ci malaaka yi. kon ñu déggee ne kon fu ñuy jullee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jataay boobee day am xet gu neex goo xam ne nii malaaka yi ñoom danañ ko yëg. kon nag ñi ngi woo ñëpp rek ci bis bu tedd bu màgg boobu ñu jëm muy bisub julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te yonent bi nee na ki ma gën a jege yawmal xiyaam mooy ki ëpp lu mu julli ci man. ki ëpp ay soxna ëllëg ajjana mooy ki ëpp lu muy julli ci man. yonent bi nee na bis penc ba dana fa am aw nit ñoo xam ne dama leen di xàmmee mooy bari lañ daan bari julli ci yonent bi te loolu ca dafa Kawsara lay doon. kon ñoo ngi ciy woo ñëpp di ci soññ ñëpp ñu bàyyi ko xel bu baax a baax xam ne daal ñi ngi def lu màgg di ko defal ku màgg di ko defee ci dëkkub Sëriñ Tuubaa muy dëkk bu màgg yàlla nañ ci ak jàmm te dajee ci ak ngërëmal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dajee ci ak ngërëmal Sëriñ Tuubaa dajee ci ak ngërëmal sunu borom. kon ñu ngi ciy woo ñëpp di baalu ñëpp ak di doon ngànt wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. kon mbokk yi ñoo ko déggandoo woote baa ngoog ci bis bu tedd boobu ñuy amal te waa képp a ngoog salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam ci njiital Serigne Bassirou Touré di ko amal fii ci Touba Sam Boukhatoul Moubarak le 30 décembre. ñii soññi mbooloom yëpp nag soññi jul ñëpp rawatina waa képp a ngoog salaatu ala nabi ne képp kuy ñëw ku ko man bu mënee sol lu weex kol gu wert daanaka moom lañ ci gën a taamu ci ku ko am
ñi ngi soñ ñëpp nag ci bis boobu kon woote baa ngoog wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. inna allaha wa malaikatahu yusalluna ala annabi ya ayyuha alladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima